nee na Cheikh Abdou Khadir day ñaari tànk rek la yoroon benn bi di alxuraan benn bi ci sunna kon nag li ëpp ci màggal gi li ci gën a am solo moo di alxuraan ji kon nag bu ngeen ko jàngalee alxuraan yéene ko yool bi sëriñ bi nee na amul seen pay muy sëriñ Moussa mi fi teew ak sëriñ Dame Sylla ak sëriñ Modou Ndiaye mi sëriñ bi nee na at mu ne yéene koy ànd ak moom waaye nag waññi bu ne am na jàppal diw sëriñ Cheikh ci boppam nga xam ne moo yor daara ji ci kër gi nee na laata màggal gi di agsi jàngale Cheikh Abdou Khadir li mu dund ci kaw suuf alhamdulilah muy juróom-ñaar fukki kamil ak juróom nga xam ne kon sëriñ bi nee na dañ doon mottali li des rek waaye at mu ci ne dafa baaxoo woon bu kasara accès mu jàngal sëriñ Fallilou li mu dund ci kaw suuf muy saaru Yaasin muy juróom-ñett fukk ak ñett nee na noonu lañ koy defale Cheikh Abdou Khadir itam ci màggal gii te loolu lépp nag nee na Serigne Cheikh Ndiaye mooy taxawu liggéey bi alhamdulilah kon nag sëriñ bi nee na sant gépp ci loxoom la koy teg mu jotale ko mbokki suñu daaram yëpp ñu mu àndal liggéey bi waaye loolu nag nee na moom ki nga xam ne moo joxe woon digal bis bi mooy Cheikhul Khadim fa mu nekk xam na ne ñun ñu ngi dundal màggal gi alhamdulilah ndax léppam alxuraan la kon nag soxna si mi ngi leen di sant bu baax moom njabootam gépp di ñaan ñu yàgg koo ànd ak bu ci nekk ñu yokk te bañ a wàññi ko amiin waaw sëriñ bi nee na ginnaaw waxtu yu jot na nag comme noonu nu ko doon waxee rek kon nag sëriñ bi nee na yéen ñoo jàng alxuraan yéenay ñaan kon sëñ Moussa ak sëñ Cheikh sëriñ bi nee na ginnaaw loolu waa Sam dañ fi agsi léegi di ñoo xam ne ñu sëriñ bi fonk lañ ndax nee na yéeg na cër bi nga xam ne jox nañ ko ci boppam ñu ngi nii ànd ak seen délégation Serigne Abdoulaye yéen ngi nii toog ak ñi mu àndal ñëpp at mu ci nekk arafi Touba nee na moom ne sax ci li mu ndox mi alhamdulilah yàlla gën a yàgg moom la jébbale nii nee na moom sëñ Abdoulaye rek jëmmi boppam loolu mooy aw sasam te bokkut ak li nga xam ne moom la ànd ak njaboot gi ak nee na bokkut ak li nga xam ne moom la ànd ak waa Sam te nee na noonu ñuy waa Sam bi dañu baaxoo sant ci suba gi rek waaye noonu la ko waa Daaru Xadim defe waa Ndindi noonu lañ ko defee waa Tawfeex it noonu lañ ko defee waa Ndindi are baat noonu lañ ko defee kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp di ñaan ci daraja Cheikh Abdou Khadir mi la jële fii ñu yàgg ànd jataay bi rek ndax am na ko jëkkee fi fii Cheikh Ibrahima Khalil radiyallahu taala yal na yàlla doon leer da koy jox ndigal ne mboolem koo xam ne soxna si bokkal naa moom dëkk bi na nga ko yaatal ba àgg ci ñoom wax leen ko nee na boobu ba léegi nag ñoo koy ànd kon nag nee na loolu sant leen ci bu baax kon ñu jox sëñ Ablaye mu wax ci turu daayira bi mandal su ko defee bu noppee sëriñ bi def ñaan ndax waxtu bi moom ni ñu koy waxee du xaar ñu ci des nag sëriñ bi nee ñu bàyyi ba ngoon rek su ko defee bu jógee jumaa ji ba ñëw rek ñu mën a wér ziyaara yi kon sëñ Ablaye bisimilah sëñ Ablaye sëriñ bi nee na. waaw dama fàttali waa yoonu Darou agsi nañ léegi ñoom itam. nee na waaw yoonu Darou agsi nañ léegi bi ñu lim. muy soxna Daba Diouf ak ñi mu àndal. muy soxna Daba Diouf ak ñi mu àndal. kon ñoom it agsi nañ léegi sëriñ baa ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm te di leen dalal jàmm. ak képp koo xamante bii ne sa bët jàkkaarloo ko dugub sëriñ bi rek sëriñ bi ku tàbbi ci kër gi yëg na la gis na la mi ngi lay sant mi ngi lay dalal jàmm bisimilah sëñ Abdoulaye. jërë ngeen jëf.
ñoo ngi ziar bu baax sëñ Bara jërëjëfati man kat li ma doon bëgg a wax soxna si taxaw sax faf na ko wax yow bu ku baax kay dellu si ñëwootoon fii billaay doo soppi sa doxin waaye toujours dama koy wax at mu jot di ko waxaat parce que moo nekk dama ne ko yow boo sant woon Mbàkke sax loo bëgg ci yoon wi da nga ko am Mbàkke doog a ñëw yëf yi dañ koy gàttal ndax waxtu wi jot na waaye nag comme jox nañ ma ne ma wax mënta ñàkk lépp lu ma wax ci waa Sam moo ko fa liggéey dama naan bëgg amul bëggoo am lam def bañ topp ko ba fii moom la wallaahu azim ba barki démb fii ci ñaan gi ñu doon sëñ bi joxe woon ñaanu alxuraan bi jàngulu ji dafa déplacé wu ba tëb jumaa ji tëb feneen ñëw ba egg si Sam fa la ko defee kooku ndax mën nañ ko fay nit sax am na nu muy séqante yow doo ko lu mu la ji nga topp ko waxuma loolu day ñu ne sa tub sëñ Tuubaa léegoo ko soxna si lim ko wax bété macha allah Mbàkke yal na yàlla guddal sa fan macha allah lu ñu wax ko fi mu ne nii lépp nit ñëpp xam nañ ko da di wax la rek foog ñu wax waaye lu ñu bëgg a wax kenn ku ne xam na li ñuy wax kenn ku ne ku fi taxaw ku ne lii may wax xam na ko waaye nag dagam dañ ne ma naa wax rek waaye kenn ku ne su ma waxee nit ñi xam nañ su ma waxut nit ñi xam nañ li ci des dañ koy mottalee ñaan rek ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim di ñaan ci barkeb bis bi ci barke di ñaan kullu ko sant Mbàkke ci barkeb sëñ Abdou Khadir Mbàkke sëñ Bara Mbàkke yal na la yàlla tax gën a taxawoo li ngay yéene yal na àgg ci barkeb Cheikhul Khadim maanaam bu nit ñi sax ko gën a ñor boppam day xuus ci taw bi di dox ci naaj wi xoolal fa sàmm xaaxaam yi bu fekkoon benn intérêt nga fa waaye ku mel ni man nii ku may topp xam nga ne yal na yàlla guddal sa fan waaye nag dangaa nekk ci li la war chaque fois dama naan nit ñi dañuy jaawale mbaax ak wareef lii dong moo ko war nag waaye nag ki def li la war nag du tee nag ñu ne la merci parce que yàlla sax ngi soxla merci dagam yàlla ko soxla aska doomu aadama merci beaucoup Mbacke Ba yal na yàlla guddal sa fan barka Cheikhul Khadim waaw lii nag ñoom ñoo ma ko doon. jërëjëf baax na jërëjëf ñu ne xeeb nañ ko lool nag jërëjëf. ma ne sant naa ci loolu waaye teewaay bi moom ëppal solo. ankay waaw encore moo ne lu oto bi lu mu leen fay jël leen oto ngeen ñëw ma ne ko loolu nag rus nañ ko Mbacke di ziare ji di nga ñuy fayal oto moom loolu du moom loolu waaw na jërëjëf. dama bëgg yiw yi nga xam ne bëgg ngeen ko may itam ma amaale ci yiw yi rek. waaw na jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. amin fu ay nekk tàll rek amin allahumma amin